da la sacrifié dafa déclaré dañ la déclaré identifié la ba noppi wax ko ne ko ne lay tëdd ci ginnaaw tapte leen laaj baal leen ma ngeen tapte la te lii waxtaan wu demee nii jaaroon na fi bu yàggu rek benn xale bu góor boo xam ne wëddu moo ko digal muy tëdd yaayam fii ci laay fii la jaaroon ci laay yàggul dara waxuma ko de xaritam benn bakkanam moo dugg ci laay bu nett li nim la waaw benn xale bu góor bu doon tëdd yaayam jaaroon na ci laay bu barki yàggu rek te wëddu moo ko digal yaay ju ko sukk jur la doon tëdd ndax bu leen bàyyiwut bëgg alal yàkkamtee am alal nu mu amee alal baax na c'est-à-dire te li ngeen di dugg maîtriser wu leen ko tout le temps ci jafe-jafe yi ngeen di dugg te Sénégal foofu lañ toll dañu jàpp ne noo amee alal baax na yow ama rek faal dee alal dee ci topp boo amee alal ba pare nga dee sa digganteeg sa borom loolu moo mat a bàyyi xel nan la nit di tiime yaay ji ko su ko jur di ko tëddee non loolu bu xel sax àttanu ko alal dong na du dara alal kese te fii xale bu góor def na ko fii tiim yaayam ji ko sukk jur di ko tëddee chaque jour waaw ndax waddu foog ngeen comprendre xam-xam yooyu xam-xamu seytaane la ñoom chaque jour buñ lay digal lu lay gën a génn ci diine di la gën a sorilee yàlla di la yóbbu sawara rek lañ lay digal xale bu góor bi nee na moom moo nekk li wax ni situation bi demee nee na dañoo dem ci waddu bi ñu toog waxtaan ak yor waddu bi ñun daal dañu bëgg am xaalis bu bari lañ bëgg ndax ñun kenn respecté wu kenn nawlowuñu kenn du am programme ba boole ñu ci kenn boole ñu ci dara dañu bëgg am xaalis bokk ci nit ñi waa ji neen mën naa def fexe ngeen am xaalis bu bari sax mu ne nan la ñuy def pour am xaalis mu ne ko lenn laa leen defar dama leen di déclarer ci waddu bi samp la ma bu leen d'accordé ma déclarer leen léegi ndax bu ñu lay wax duñu la wax dëgg problème bi loolu la mooy bu ñu lay wax bu ñu lay tàmbaleel affaire bi duñ la wax dëgg duñ la wax carrément li xew duñ la wax mukk ci àdduna li xew mooy dañu lay dugal comme ak pexem seytaane la da lay dugal ba nga dugg ba ci biir ñu soog laa wax la xew waaye en général mukk ci àdduna nga toog ci ñoom ñu di la wax lépp li xew jamais de la vie dañ lay fen duñu la wax dëgg acca woote leen 77 059 31 51 77 154 53 53 mon ami il faut parler à wolof je suis sénégalais 100% si parler à français si tu appelles votre numéro de téléphone 60